أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki bàyyi xel seen jataayu albidaaya asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom booluñ jàmm di jaajëfal bu baax a baax sénégalais yi ci jëf jure ji nga xam ne defat nañ ko nga xam ni mën naa ne ñoo gañe ñoom ñoo ci gañe ndax li leen waroon def nañ ko te mooy génn wate ji ñu ngi ciy jaajëfal bu baax a baax tànn seen mbër ma ñu tànn su ko defee ñi nga xam ni ñoom lañ tànn itam ñu xam ni suñu borom moo dogal ci ñoom nu wuutu fa ña fa jóge woon ñu fa jóge itam pertun dañuy xam ne rek ab jàmmam lépp lu wàcc ci moom dafa ko war a gërëmlu ci dogal yi la bokk ca nangub dogal la bokk mooy dogal bu neex ba ak bu naqari ba waaye ba ko delloo suñu borom rek mu féex ñi nga xam tamit dañ leen fee teg itam ñu bàyyi xel ni jaamu askan wi rek moo leen war a ñu yitteel moo rek war a doon seen yitte mooy bëgg askan wi ñu xar ca seen tànk tuwéy waaye fàttaliku itam fan yi niiw ci ginnaaw wàccoon nañ ci askan wi toroxlu ci seen kanam jege leen lool ngir dagaan seen baat kon bu ngor amee jom am loolu daa war a wéy kon ñoom itam nañuy gestu askan wi di leen jege nañ leen jege woon ba leen bëggeelee mooy tax ñi xam seeni jàngoro man koo saafara yal na yàlla jàppandal leen ko yal na yàlla jàppandal leen ko barke Seexul Xaadim su ko defee kon noo ngi ci suñu téere bii di ashalul masaliki noo nga woon ci buntu bi jàngale koor tey insha allahu taala fi ñu war a doore bind bi mooy dañ bëgg a jàngale koo xam ni danga amoon mooy jiitu ci bunt bi danga amee woon bor ci ramadaan waaye ngay tendeefal maanaam di niigal ba ramadaan fekkaat la fa nga xam ne mënatoo fay yooye su jàll ramadaan jàllee ba nga koy fay soo dee fay dañ la cee tegal amaan mooy bis boo fay dañ cee teg muddu insha allahu taala foofu la ñuy doore buntu bi insha allah su ko defee kon niñ ko waxe wooy mooy ñëwoon ci buntub sawmu te moom mooy koor borom téere bi ni waman tawaana fi ada ramadani mufarritan xata atahu saani alay ijaban li kulli yawmin itaamu muddan maa xadayil sawmi mu ne waman képp ko xam ni tawaana dafa yéexantalu maanaam tendeefal fii qadar ramadani ci fay weeru koor maanaam koor daa jàll te amee woon nga ca ay bor foyoo ko ba ramadaan fekkaat la fa kooki lay waxal te it manoon na ko fay de dara dalu ko woon loolu mooy tawaana bu farritan ba pare itam di aji sàggan nga xam ne amoon na occasion fay ko waaye na fay ko xata ataaw ba ñëwalaat na ko saani ñaareelu weeru koor te fay ko ba bàyyi ngàll ci loolu sam ba léegi kooku dina xam ne def na lu rëy rëy ngir Imaam Maalik mii ñu nekk moom ab àtteem a ngi nii di ñëw kooku dañ koy wax ni ko danga fay de waaye dañ la danga kafaara dangay fay te dangay kafaara moo tax mu naa lay war na ko ijaaban war goo xam ni guñu maanaam war goo xam ni guñu maanaam gunu waral la waaw war goo xam guñu waral la lu koy war kon itaamu muddin mooy mu lele maanaam li kulli yawmi ñeel bépp bés maal xada i saw mi ànd ak fay koor ga pen bi de sax na xar mu dem ñëw noo ngi jéggulu léegi après da ciy tàppi loolu lañ doon jubbanti su ko defee kon penam moom mooy maanaam fan bu mu fay rek des cay toftal mudd boon te fukki fan la itam fan bu mu woor rek dana ko joxel mudd ba pare te du ko tee fay loolu mooy pen bi koo xam ne daal ramadaan daa ñëw yàlla dogal
nga amee ci ay bor fayoo ko di tendefal te mën nga koo fay di tendefal ba Ramadan fekkaat la fa su Ramadan passé ba ngay fay fan yooya fan boo fay rek dañ cey toftal joxe mudd moo tax ma naan la war rek ko itaamu muddin lele mudd mooy lu fees loxo leel ko jox ko miskin maal xadaayil sow mi ànd ak tamit fay koor googee fan nga ko war ca koor nga xam ni wóoru ko woon ijaaban ci anamuk waral li kulli yawmin ñeel bis bu nekk loolu la bëgg a wax ci bi itam yooyu mu taftal ci yeneen borom téere bi nii kii day nuróole kon beneen masala ngi nii bu mu ko nuróoleel kon jox ni ko kaaf mu ni ka murdi'in qaafat ala sa'iri walam yakun samaan aynan li ziiri mu ni ka murdi'in mi ngi ko nuróoleeg jigéen joo xam ni daf doon nàmpal ba noppi xaafat ragal na ala sairi ci xale ba mi nàmpal su fekkente ni woor na sariya kon danaan ko yow mii day dagan na nga dog waaye itam kon da ngay lele googi la nuróole ak masala mee ñu weesu moo tax mu jëfandikoo ka murdi'in xaafat ala sairi maanaam dagan na nga dog waaye nag danga war a lele kon kañ ngay sañ a dog yow mi nàmpal mooy danga ragal ni yow mi soo wooree xale bii ngay nàmpal du am lum nàmp mën naa loru kon la naan dogal de waaye nag da ngay daal di lele moo joxe mudd waaw kay beneen sart ngi ñëw de walam yakum zam'inan li siiri sart la ja de walam yakun te nekkut de sàmm foofee inan am ko moo mën a faye li siiri ñeen nday njaabal mooy ku lay nàmpal mooy yow jigéen ji nàmpal sa doom te ragal nga ni soo ko nàmpalee boole ko ak koor gi xale bi mën naa loru ñu ne la kon dogal waaw kay léegi nag kañ ngay sañ a dog waaw kay moo ngi ñëw moo fekkente ni amooloo fay am nàmpalkat mooy walam yakun sama ayna li ziiri mooy jigéen joo xam ne ngay nàmpal mooy kuy nàmpal ku dul doomam moom la wolof di wax nday njaabal mooy kon bala ngaa sañ a dog ñu naa la da ngay lele mooy amuloo loo fayee mooy amoo xaalis boo fayee keneen ku la nàmpalal waaw kay keneen ku la nàmpalal loolu arab yi dañ ko daan def jëkk aaday arab la fii nag moom bëriwu fi mooy koo xam day nàmpal nga am ni ñuy jël seen doom yi di ko yóbbu ñuy nàmpal nga am mu leen nàmpal nga xam da nga koy fay mu nàmpal la loolu aaday arab la arab yi koy def bu baax a baax mi ngi noonu bëriwut fii nag waaye arab yi moom koy daan def kon nàmpal ci boppam su fekkente ne nga am borom kër dañoo wax ni dalaa war loolu mooy gën a dëgër mu gën a wér ci borom wax borom xam-xam am ñu ni déedéet warul la de su la neexee nga fay ñu nàmpalal la kon gis nga ko aada da ci daal di taat bu baax jenn ñi da lay war bu baax a baax su fekkente ne sa këroom kër daa taxaw temm ne la yaa war nàmpal sama doom kon sa ñoo fay keneen mu di ko nàmpal waaw kay waaye jàppal ni mu masale mii ñu toll nii moom koor jot na am nga loo mën a fay jigéen mu nàmpalal la sa doom kon da ngay dem fay ko te dem woor waaw kay loolu yi la bëgg a wax ci masala mi su fekkente nag amoo am koom nag moo jox ndey njaabal jooju mu dina nàmpalal sa doom kon dañ lay wax ne yow kon dogal waaye nag na ngay génne mudd lene ok mais nee na ngi ñëw de beneen masala mooy aw lam yakun tiflu siwaha yaqbalu mu ne aw wala lam yakun nit kut ab tiflu xale ba yaqbalu di nangu siwaha waaw kañ kudul moom kudul ndayam aw wala lam yakun ni ko tiflu xale ba yaqbalu di nangu siwaha kudul yaayam maanaam yow jigéen ji na xam dëgg la sax nag koor jot na de yow ragal nga ni soo nàmpalee xale bi boo nàmpalee sa doom ji dana loru kon soo ko boole koor ga kon dëgg la naam am nga loo fayee keneen ku la nàmpalal sax nag waaye yow sa doom jii daa bañ yow dong la nangu kon su boobaa may nan la nga daal di dog moom itam te itam da nga cay boole waale lele bul fàtte lele gi foofu tamit masala nii ma waxoon léegi itam da cay am de su fekkee yow jigéen ñi am nga doom doonte nekkuloo ci koor sa doom ji nanguwul ku dul yow yaa ko war a nàmpal wu juuban ci anam ak war
ok li delluwaat ci masal mi doon wax léegi moo tax wala mu yëkkati lu si waa yaqbalu te noo yam foofu ba del siwaat teg ca aji ëmb moom itam day ci ñooñu lay bokk danga xam nañ ko war a yóbbaaleem déet nañ ko def nii rek bu ko defee mu gën a neexa jàpp incha allah nañ ko wéer foofu ba del siwaat ñu tàmbalee ci aji ëmb ji wa in uridu ila al islaaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh